yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabine Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti Tawfekh. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi mbokki téléspectateur ñuy seetaan fii ci TV Saloum rawatina ñuy suivre seen Kabine Tawfekh site boobu nga xam ne Serigne Malick Sall borom Kabine Tawfekh di ngeen fa gis yu am solo yi nga xamante ni moom la ñuy dugal ñu leen koy présenté nag du gan ci ñun muy Serigne Malick Sall borom Kabine Tawfekh dëkk Latmingué nekk tradipraticien bu mag bu mën li muy def macha allah nekk ku jubal ku dëggal ñun ñii toog sax di wax ak moom xam nañ ci moom dara ndax am na fu mu jaar ak ñun ak fu mu jaar ak suñuy ñoñ sëñ Malick dañ lay nuyu ñu doog ñu jox asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani rahim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. directeur ñu ngi lay fay di nuyu mbooleem ñu ñuy topp ci TV Saloum ak Kabine Tawfekh TV waaye tamit ñu wax ne ki ñuy dalal moom tamit mooy directeur bu jàmm ji TV chaîne yooyu yëpp ñun ñoo ko moom ku ci abonné itam da nga gis lépp lu ñu fay dugal di jaajëfal sunu caméraman yi ak di leen ñaanal télé bi yàlla sunu borom def ci barke incha allah. jërëjëf sëñ Malick Sall borom Kabine Tawfekh Malick nag tey dañuy daal di jëw rek dugg ci waxtaan bi li ñuy njëkk a waxtaane mooy Malick muslaay waaye nag dafa am ay ruq yu sensible yu ma bëgg a dugg ak yow. muslaay boo ko waxee dafa ëmb lu bari li ma leen njëkk a laaj mooy lan mooy diggante muslaay ak kaaraange. jërëjëf sëñ As balaa ñu différence bi ñëw sax ci différence bi waaye ñu ngi masuwaale tamit xew-xew bi nga xam ne moom lañ dégg fan yi ci réew mi di ñaan yàlla na bum fi amati. amiin amiin waaw yàlla suñu borom yërëm ña ca loro. amiin waaw lii doy sëkk nag jàngat ci ñi war a xam nag kan la ak fan la ak naka la. waaw léegi bu fekkee nag lu jëm ci wàllu musluwaay ñu ne lan mooy différence am ak kaaraange. waaw musluwaay de ak kaaraange seen différence du bari. ndax li tax du bari mooy kii da nga koy defar loo xam ne da nga koy yàlla da koy musal ci wàllu làmmeñ xam nga làmmeñ boo déggee mag ñi na làmmeñ balaa la dafa am luñ ci jublu am na kook bu la tuddee lépp loo yore woon day yàqu tey nga yore sa benn téléphone yow Cheikh Niass téléphone bi nga gën a bëgg benn Assane Banne la Cheikh Niass téléphone am bi rek téléphone bi rek ci daanu toj kooku baaxul waaye nag
cat musluwaay bi ci gën a jafee faj mooy ki catu boppam loolu day am léegi nag loolu làmmañ la wax nii rek sa soppe sax mën na laa catu waaye bu dee kaaraange nag moom comme Modou Dieng yàlla da ko bind mu bon te yitteem mooy lu gàllankoor nit ñi mu ne moom kaay ma jéem a liggéey kii ba nga xamante ni bii lii muy def du ko réussir wala xaara bu dee artiste la xaara ma téye baat bi wala xeeti mel noonu kooku nag mooy kaaraange bu ko defee ndomb yi ñu leen di wan ci yooyu lañ koy jox ci yooyu lay jëfandikoo ak càngat bi muy àndal loolu nit ki mooy dox di dem pour lu la gàllankoor beneen ba tam mooy kaaraange ba tey ci différence bi mooy bu dee musluwaay làmmañ la lay musal waaye kaaraange itam am na boo amee kaaraange dëgg sax rab du la ñemee song xam nga lii nee nañ liggéey wala laa waaye rab moo la dul ñemee song kon loolu incha allah bi xeet la ci diggante ñaar yooyu incha allah ku ci am daal da nga xam ne am na lu wér loo xamante ni bii daal am ko moo gën ñàkk ko incha allah sëñaas ba tey ñu taxaw ci muslaay ba tey mais muslaay tamit bëri na ay façon loolu laa mën a wax d'accord parce que tamit muslaay kan moo ko war a def ki cat jàpp waaw ak yow itam ndax muslaay bu ñëw rek ndomba nga koy faje déedéet am na koo xam ne doo ko jox mu takk surtout am na koo xamante bi sax doo ko jox alxuraan mu koy sangoo ndax bu fekkee ne moom comme par exemple ñi jëflanteel ci réewu tubaab yi nga xam ne wóor ñu ndax jullit la wala déet li alxuraan di laaj di ko cellite gi muy aajoo ak fi ñu ko war a sangoo ndax dina ko mën wala déet wala ndax dina sango farata sax wala déet kooku doo ko jox alxuraan waaye yow foofu faw nga xam biddiw nag sañ aas ci biddiwam ngay joggi xam yan sunguf ngay composé ak yan ñaan nga ci boole yoo xam ne du doon mbiri jinne te dina ko amal njëriñ nga doog ko jox incha allah sëriñ aas waa léegi sëñ Malick muslaay ba tey xam nga nit ki dina xoole ba ay gàllankoor dal ko muy uti muslaay mais est-ce que mën nga préparer nit ki nga xamante ni si moom day doog a door dara dalagu ko mu préparer muslaay ndax mën na nekk lu ñuy préparer sañaar maam sangoo ay muslaay sañaar li ma la mën a wax may amul ko dara jotul nit koo gis juróomi bët di ko xool na bàyyi xel cat ci waaw mais damay ubbi service bi wala damay ubbi magasin bi wala damay bëgg a tàmbali si lii nii xaaral ma teel cee ut muslaay avant tout loolu ndax mën na ne loolu mën na ne muslaayu place dafa am téere laay doon nga teg ko ci place bi beneen bi ci parfum chambre lañ koy liggéey yow da nga koy def ñun dañ koy liggéey bu baax a baax waaye tam bu boobaa danañ soxla kii ubbi place bi fan la koy ubbi ndax léegoo léegi itam nga dem fekk place boo xamante ni bi doon te àgguñ ci danañ ci àgg raba fa sañc ñi ñëw tabax ko yow nga ñëw nar koo luye wala nar faa jaay loolu du dox faw nga xam daal place bi fan la ba pare su defee nga door a xool ban yoon nga koy jàppale ci loolu ba mais léegi bu dee place bi da koo ubbi mu dem ba ci digg ba mu am ay gàllankoor sëñ Malick Sall ndax mën na ci def muslaay wala mu def ci ay ñaan waaw bu boobaa dañ ciy def muslaay dañ ciy def ñaan waaye lu ñuy doy mooy nit ki ñëw ne man kat suma place kat moom gis naa ne moom dafa am ay gàllankoor nangam ñu bëggoon nga defoon ci musluwaay ñun duñ sukkandiku ci moom li mu wax foofu ngay xamee njëriñu xam-xam amuñu ko nag waaye ñu ngi ciy góorgóorlu di ko gëstu waaye bu boobaa dañuy dem xooli ko moom place bi moom nu mu tudd Modou Dieng la tudd ñu jël Modou Dieng xool ko ak place bi fan la nekk ku pëj la nekk ñu xool boo xam ne fi ko Modou Dieng di def place bi amul problème ñu xool lu ko gàllankoor parce que léegoo-léeg place ñàkk dox sax fekk day faa wis dara wala yambar yi def ay nen bind ci ay xaadim teg ko ci place bi pour gàllankoor sax kon daal nga préparé avant ngay sanc moo gën a wóor nga sanc ba pare ma ne préparé avant ngaa ut place bi sax moo gën ndax li tax mooy léegoo-léeg ngay dox dara dox ko bésu lundi fekk lundi ba baax na waaye léegoo-léeg ngay dox dara dox ko bésu ajjuma fekk ajjuma ba sax baaxul xam nga ajjuma ak alxames ak lundi dafa nekk ci bés yi nga xam ne dañ koo taamu waaye ci lan lañ ko taamu léegoo-léeg nga gis dimanche boo xam ne sax moo gën alxames moo gën ajjuma waaye loolu nag faw nga mën a xam nag ci ban yoon moo ciy baax ak lan la tombee ci weer bi ak sa wàllu biddiw ban jour la gën a neexool loolu da ciy am boo ko xamee rek da nga ciy noppalu incha allah bi sëñ Thiam. waaw sëñ Malick ba tey aussi tamit ñu ngi yem ba tey ci muslaay rek du ci génn ak kaaraange ñu gis jamono yi sog yi bari loolu ndax tey jii sëñ Malick dina defar gàllaaju sëfoor wala gàllaaju oto wala kuy tukki bañ a def sog ak yu demee noonu bëgg a mucc ci yu mel noonu dëgg la sëñ As damay wax ne képp kuy tukki
am na lu la war a mën a musal gannaaw ba nga xoolee ba xam ne yoon bii ngay tukki kat leer na parce que tam nit ki mën naa dem la ko tax a jóg mu dem di ko doxi du baax ndax jour bam ko sos moo baaxut sëñ As dañuy del ci waat ci jour gis nga jour. waaw mais bu fekkee jour boobu c'est obligatoire pour nga dem. waaw kay bu boobaa da ngay def yow tamit càngat bi nga xamante ni bii c'est obligatoire pour nga sangoo waaw bu boobaa. sëriñ bu da ngay def càngat bi nga xam ne c'est obligatoire pour nga sangoo waaw boo ko defee rek incha allah yàlla mën naa leeral yoon bi te it nga génnee saraxam incha allah rabbi wax ndax sarax am na loo xamante ne lu mënul ñàkk lu ne am na sarax. suñ mbokki chauffeur yi lan la borom cabinet Tawfekh am mën ci ñoom ci wàllu kaaraange. jërëjëf sëñ am na téere bi ñuy liggéey téere ba boo ko takkee ci oto incha allah du def so am na téere boo xamante ne bii sax moom bu ko amee moom yàlla dina ko dimbale oto bu mu dugg dana ko dawal bañ jël ko mbaa mu joxe ko te du ci def so incha allah loolu yoon la waaye même client bi sax am na téere bu muy dugal ci pochetam bu fekkee ne oto bi nan naa def so dina am lu urgent lu ko dab ci kër ga soit moo war a dem toilette bu bette wala biiram di métti wala boppam di métti faaw daal dina am lu la gaar ba yow oto bi doo ci dugg loolu moom lu wér la moom Serigne As Thiam te jox nañ ko ay nit te xam nañ ci dara. waa sëñ Malick Sall moom dafa yor ay xamb wala ndax moom nit mën na ñëw ba ci moom sangoo foofu. parce que am na ñoo xam tey boo leen joxoon saafara tey ñu yóbbu ko yàq nga ko. amuñ fuñ ko sangoo. et puis dañ ko doon respecté am na ñu ci bëri. waaye bu fekkee ne xam ñu ngi ko tuddee defukaay saafara sangu wala defar ay bërëb def fa ay saafara yu wér ci wàllu dindi ak toj ak protéger. moom am nañ ko waaye kantaan ak bërëb boo xam ne dañ fay def ay deret wala xeet yu mel noonu ñun amuñu woowu. doxoo ci yooyu daal déedéet. waaye bu fekkee lu jëm ci wàllu rab moom am na ci ñu càngat yi ñu ciy defar yoo xam ne borom day jël rendez-vous lundi ak jeudi la ñuy defar càngat yooyu xam ne moom day ñëw foofu tàmbali fa sangu bi waaw ndax léegoo-léeg garab yi gën a jafe sëriñ bu amul baatin mën ngaa defar garab bu baax sa kër waaye gis nga buy dugg jam ñaajo yàqu na lu ko waral du ma ci wax ndax bu ma ci waxee dana am ñu ko seetaan toppandoo ma jam ñaajo buy dugg jam ñaajo yàqu na bu fekkee ne sëriñ bi xamul loolu nag am lu mu def ci garab bi wala am lu mu ko protéger mu ngi noonu waaye su ma ne lii moo koy yàq nga gis benn Cheikh Niass bu def vidéo wax loolu waaye dama dugg ci loolu. def tirché. waaw. moo tax métier bi il faut ñu gën koo gëstu su ko defee rek doo ci wax kenn du la yóbbu vaar daal incha allah sëñ As. waaye sëñ Malick man maa ngi bëgg a dem ci point bu sensible boo xamante ne si. tey mën nañ cee fii nekk fii ba suba. muy wàllu cat. xam nga tey muslaay bi ñu wax rek dafa indiwaale kaaraange bi. sëñ Malick day defar ay kaaraange ci wàllu yow miy jàng xasaay yow mi nga xamante ni da ngay way yow miy liggéey. yow mi bëri ay yàqu-yàqu yow miy tukki. yow mi ne ci biir géej. lépp looy liggéey daal da nga ciy defar ay muslaay. jëmmi doomu aadama bi daal. jëmmi doomu aadama moom moo la jaaxal da waaye bu dikkee yow pare nga pour defal ko muslaay. waaw man nag ki ma gën a yàkkamti. mooy ki nga xam ne wër na sëriñ ci ba dajal. wër na sëriñ ci ñu naan ko dañ la liggéey ak wutal téeméeri naat ak wër na ba dajal wala téeméeri golo wër na ba dajal kooku laa yaakaar ci man kooku laa bëgg man jàkkaarloo ak moom pour war ko ne ko liggéey bi réalité am na ndax nag ñu ci bëri dañoo gëm ne sëriñ si moom dañuy dóor nangam yóbbu naa sama xaalis jotatul ma man ñooñu laa yaakaar ci sëñ Thiam waaw ñooñu laa yaakaar. sëñ Malick ñu dem ci cat. nga xamante ni moom mooy point bi nga xamante ni si mën nañ ci yàgg trop. waaye dañ koy tënk rek. cat nag moom partie bu ne dafaa ne. dëgg la sëñ Malick wax nga ñun mas nga ñu wax ci seeni cat. moom da nga koy saafara. dëgg la gis naa ñu mu jàpp ba tay nga dindi ko man de ma part man dindil nga ma ko. waaw teg nga ma ci yoon it mu deñ loolu mën naa ko seede boole naa la ak ay nit ba tay mu deñ waaye sëñ Malick lan moo waral cat di dugg nit ak nan la nit ki mën a moytoo cat wala ndax cat dafa nekk lu ñu war a moytu. waaw cat moom képp ku bëgg a moytu cat nii lay def mooy bu xëyee bu jullee ba pare na dem tëddaat ci kaw lalam bu añ jotee na añ bu mu génn bu ko kenn gis cat amul ko ko mën a moytu maa ngi def dara waaye bëgguma ci cat munul ne kon da ngay tëdd sa kaw lal bi bul ko wàcc waaye nag bu fekkee ne yaa ngi def dara
fexeel minimum man de wax dëgg yàlla man ci sama jëm bopp man moom chaque jour ma bind loo xam ne lu jëm ci cat la sangoo ko. xam cat daal ku ci bëgg a mucc daal. ku ci bëgg a mucc daal julli fajar rek tëddaat salal daal bañ a génn. boo julee tusubaar nga tëddaat amul dem fenn. mais moo kon cat du la fekk man ma dégg ñu ne mën na la fekk si biir bàmmeel. buy dugg ci biir maanaam bàmmeel dañ ne cat dafay topp nit ba ci biir bàmmeel la. waaw kay waaw loolu lañ wax xanaa xamoon néew boo gis ñu koy denc mu bëri coow cat a ko topp. coowal beranteeg coow ak yooyu. fii lañ koy yóbboo duñ ko denc fii moom dégg nga maam léeg laa coow li bari rek cat dafa yóbbu dafa cat da ko topp ba biir bàmmeelam. est-ce que. waaw loolu moom man maa la ko wax tey pour nga xam ko may naa ko ku ko bëgg a jël may naa ko wax boobu. waaw nga gis artiste bu jékki-jékki rek siiw. waaw def benn buzz jékki-jékki rek mel ni lampe buñ coupé. waaw loolu cat moo koy def wala lan. loolu ca sëriñ bi ko ñaanal la loola. ci sëriñ bi ko ñaanal la xam nga jamonoy daara léegi la nga gis ne lii kat man defaral ma bayra tàkk-tàkk mboobu maanaam dañ lay coow léegi mu jeex léegi. mais loolu nu mu mën a nekkee sëriñ bi ko ñaanal. waaw parce que da ngay dégg lasraar rek nga dégg ñu joxe benn secret nangam nga dugg ci te xamal ne am na ñu bëri ñu lay jox secret dañ ko complété. wa ilaa yiñ lay joxe denc dañ yu gën a doy waar loolu mooy tax moytul ku la jàngal asraar ba mu yàgg nga bëgg a fëgg sa dënn bëgg ko wan ne ko du yow. ëpp naa def. moytu loolu. wala jiitu waaye képp koo xamante ni bii siiw na ba mu yàgg déggatu leen ko moom loolu da ciy bokk wala bayreem ëpp doole catam loola war a nga dégg ñu ne artiste sàngam dafa def sopp wala artiste sàngam nangam wala artiste sàngam nangam wala sax marché commerçant bas nangam xeet yooyu ci loolu lay dox moo tax képp koo xamante ni bii sa yaa ngi dugg ci dara sa activité maanaam sa bayre ak sa musluwaay ak sa kaaraange dañoo war a tolloo maanaam d'accord ma ci nag ci kaaraange gi ëpp wërsëg bi wala bayre bi ndax bu waa dalay tëj waaye nañ tolloo kiif boo ko defee da ngay def li nga bëgg a def te du am benn gàllankoor bi incha allah bi si gaas. incha allahu rabbi sëñ Malick ba tey ñu ngi ci cat ba tey rek de. waaw maanaam cat tey ji moom itam ay ndombam ak ay saafaraam bokkut ak muslaay. waaw bu dee jimmi cat am na boo xam ne ñu ngi koy wax wëllu mag wane woon naa ko bu yàggul wëllu mag du ñàkk xam naa sunu technicien moom koy woon téléspectateur yi wëllu mag ndomba la boo xam ne sëñ As ndomba boobu boo ko amee moom jàppal ne moom lu bëri ci sa dund dina soppeeku bu fekkee ne yaa ngi koy boole kër-këri waaye dina la musal ci cat dina la musal sax ci nit di la liggéey tey ndomba am nañu ndomba boo xamante bi tey bu ko Assane Ba mii takkoon yow nga tibbut tànkam ci sa loxo boobu dina néewi ba nga jël suuf si nga tubboon dem delloo ko sa loxo door baay loxoom keneen waaw loolu moom xeet la yu mag ñi am yu mag ñi liggéey ba mu wér moo tax asraar faaw rek nga gëstu sëñ As incha allah rabbi incha allah faaw nga gëstu waaye daal pare nga pour ñaanal nit lu jëm ci wàllu cat daal waaw comme ni nga ko waxee nga xam ne kenn ñun daal pare nañ pour ñaanal ñëpp sëf kenn liggéeyal ma kii mu dof liggéeyal ma kii mu démissionné ci bërëb ba muy liggéeyee liggéeyal ma kii ba mu avancé wala diw mi day def bac waaye di ñaanal daal yàq bu teguwul fenn daal nga fasut yéene def yàq laatul def yàq waaw mais sëñ Malick bu fekkee ni waaw tey jii sama doom dafa topp koo xamante ni si jëmewu ko fu baax te ki mu topp ku ne xam nañ lay jëfam ak lay melo waaw mais bu boobaa yow ko dëddalee waaw mais bu boobaa moom yàqu ma damaa defar loolu doo ko tudde ab yàq dafa am na kuñ ma boole loon sama émission bii weesu ci télé bi la César mu nekk Caaroy benn sëriñ la topp rek sëriñ boobu ba wax ak yaayam defal ko ay audio wan ko ne ko diw dana ma topp par force ba ma dee mu topp sama doom te laataa sëriñ boobu laataa du xale bi di ñëw ci moom da daan julli daan woor waaye xale bi julliitul wooratul boole ko ay tux ñun ci suñu jëbi bopp ñoo ko tàqaleeg sëriñ ba dindi lépp loo xamante ni sëriñ bi defoon na ko ci moom fi mu ne nii moo ñu dàq julli soo ne yow di moom ci loo nekkoon nangam mi ne réer rek ma ci dégluwoon réer rek ma ci dugaloon te fekk sax lañ def la loolu amul problème waaye kanta am na ko ma mosoon woo ne ma man ka dafa am sama doom boo xam ne dafa am ko kum takk waaye bëgguma seen diggante ma bëgg nga dëddale leen ma ne ko du ma ko def nettali naa ko sax Aline Fall kon loolu nañ ko bàyyi xel ñun daal képp koo xamante bi ñëw na
wax ñu it duñu sukkandiku ci li nga wax waaye dañuy dem xooli ko bu baax a baax ba mu wóor waaw bu wóoree daal ba mu leer nañu ne fii daal war nañ cee dugg war nañ ci mën a def dara ñun danañ waxtaan bu ñu waxtaanee ba déggoo incha allah rabbi nga ñu def li nga bëgg incha allah. léegi rab ak li muy yàq nag. waaw rab moom li muy yàq dafa bari. waxuma rab ci nit ñi de. waxuma li muy yàq si jëmmi doomu aadama de. waaw rab ak li muy yàq. waaw léeg-léeg marché tàkk. waaw léeg-léeg tali bi jékki-jékki oto ne nii. li ma la mën a wax mooy rab li muy yàq dafa bari pourtant marché Kaolack bii di tàkk suba ngoon ngi ñëpp di wax naan sàkk bi mu ngi tàkk mais pour yéen lan la. pour ñu tàkk la rek. waxoon naa ko ci rajo bi dama waxoon ne gis nga ñaar rek moo koy waral surtout ma rab waaye comme leneen li dafay jëm ci mbiru aqida dañ koy bàyyi noonu waaye nga suñu borom bu la waxee génne lii génne woo moom xaaral conséquences yi nee na moom moo la déclaré guerre waaw mu ngi wax ci asaka jag yooyu mais li ëpp ci lay yàq fii nii di taal rab la te atum 2023 bi safara dina bari. yow ëpp naa def sëñ waaw Malick safara si yow amoo benn pexe bu ko mën a fay. wagar rek bu fekkee ne place la na la ko ab technicien installé wax la fii lii moo baax nga jënd ko kese lu ci def ngay ñaan yàlla am lu la musal am na loolu boo ko defee ci sa place kenn place boobu bu place yëpp doon tàkk foofu du tàkk. te loolu mag ñi ñoo ko liggéey bari du rab yi. ah du rab ak yooyu. ankay nee naa la rab yi dañ koy def waaye léegoo léeg itam nit ñi def ko. parce que da nga war a jënd fil bu gën a baax bii nga xool bi gën a yomb nga jënd ko installé ko boo ilaa nga ne am Babacar am xëccal ma dugalal ma foofu waaye branchel ma mu branchel la bu jiyee amee noonu la koy toppee. ok. loolu daal moom da nga bëgg ne yow daal d'accord nga ci ni da nga bokk sëriñ si nga xam ne yow d'accord nga ne rab dina yàq mais des fois nit ñi tamit raw rab. nit dina yàq bu baax a baax incha allah. waa léegi ku faru rab jàpp ba munta am jëkkër. ku ñëw wax rek dem. jërëjëf sëñ As bu boobaa balaa loolu dama lay wax faru rab ku ko am nan ngay xamee ne am nga ko Cheikh Niass moom am na ko. bu dee jigéen wala bu dee góor. bu dee dama bu la neexee ma ñëw ci bu dee jigéen. njëkk la ñëw ci bu dee góor. waaw léegi Modou Diak mi dafa am faru rab mais moom bu guddee xam lu muy def dafay gént rek di sëy dafay gént di sëy ak xeet yu mel noonu lu mu am ci jigéen bu waxee moom ba déggoo yaakaaram day tas am jigéen jo da koy dem romb feeti keneen ko defee ñaar dañ koo liggéey ak moom koy xam naa ne nangam fekk boobu liggéeyuñ ko rab moo nekk ak moom mais bu ñëwee di sëy ak moom ci gént ni mu lay dikkee dafay xaw a doy am na ci jigéen ñoo xam ne tam boo jéemee waane ba ne dama leen no bañ accordeel la ñoom tàggoo nañoo wér comme ni mu amee ko góor ko jigéen ndax lan diggante bi rek yow sa partenaire moom moo am dell ak rab loolu am na yoon boo xamante ne bii yoon bu wér la ci càngat bi ñu lay jox yow Modou Dieng ay xeede xonk nga koy booleel ñu wax la ni nga koy jëfandikoo gis nga sëñ Thiam lii bu ko amee premier sangoom rek moo koy wan ne moom alhamdulilah ndax bu ko sangoowee jour bu njëkk bi dana sentir ci yaramam ak woyof ba nga xamante ni bii incha allah rabbi moom du def lu dul xolam sedd. waa léegi nag bu dee faru rab dafa jàpp góor gi ba nga xam ne day foyee boppam nag. waaw xeet boobu da koy def. ndax da nga koy faj yow. dañ koy faj te nag li gën a garaaw mooy loolu góor gi nga xam ne comme Modou Dieng rab da koo jàpp sonal ko muy masturbation lañ koy wax mballu ci olof la tudd mu koy def loolu bu yàggee sax sadditu awraam dafay yàqu dootul mën a jóg comme normal loolu may waral nit ki dem traité wu ci wàllu rab ba wér te yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax dafa jàngaloon nit képp ko ba ci am na ci yenn sentiment yi sax nay woor waaye loolu ki feebarul la wax te amagul moyen nu takk jabar waaye kii nag moom rab ko koy defloo sandit gi lay gàllankoor loolu la wax nga gis koo xamante danaan laa man ka de maa ngi sëy ak sama soxna de waaye mënumaa def une minute ci te parewuma fekk boobu sanditam dafa yàqu donte loolu leneen dina koy def waaye fekk boobu moom moo ko def ci wàllu masturbation am na ko ma mosoon wax ne moom saabu lay jël def ci loxo bi di ko utiliser ne ma xanaa amul inconvénient mu ne ko bañ a am inconvénient kon mu ngi noonu nañu xam ne rab lu ne la mën a def loo nit ki waaye tamit léegoo-léeg bakkan itamit lu ne la mën a def loo nit ki mais tamit ku mu dal mën nga ci def. mën nañ ko faj waaye pour ma wan kii seetaan te di ko def pour ma xam ne rab la maanaam heure bu ko buggee bàyyi
mën na waat ci yàlla ne billaahi lii dootuma ko def waat ba tëdd waaye bu subaa boo ko defaatee nga jékkiwaat di mer rek xamal loola rab moo ko def waaye bu dee bakkan la nag moom nga waat ne lii dootoo ko defati dootoo ko defati waaye moom fu mu amee ci nit ki mën nañ ko fay waaye nag bu fekkee ne dem na ba awraam nag mënatu la jog nag moom wax dëgg yàlla moom maa ngi koy wax moom muñ daal incha allah sëñ Thiam. waaye léegi rab bu dee dafay jàpp jigéen tey jigéen bi nga xam ne mënut a fexe ba sëy moom tam. waaw moom rab nan lay manifester ci moom. waaw moom it ni muy manifester ci moom mooy première chose mooy am na koo xamante ne bii amoon na at yu bari baamtu naa ko ba sonn ba wax ko fii ci télé bi nit mosul ñëw ne ko dama laa bëgg. waaw kooku ñun ñëpp moo ñu mag. loolu bokk na ci li rab di def am na kook rab dafay ñëw wala nit ki dafay ñëw wax ak yow ba ngeen déggoo bu demee dootul ñëwaat waaye am na rab bopp moom fiir na ba nga xamante ne bii mayo asan sax mu ñëw toog naan la c'est-à-dire dama laa bëgg wala lii ak laa fii asan di ñëwee toog rek pour war a waxtaan ak soxna si bopp buy métti moo koy attaqué ba mu jóg ñibbi waaye buy génn kër gi rek bopp bi day set loolu ci xeetu rab yi la am na rab yooyu nag dañ naan la nag sëy na bu nga ne naa mu ne la danaa la bàyyi nga ñi takk la waaye doo am doom buñ ko takkee bu sëyee ak borom këram ba gis ne fii ëmb bi war na fee jàpp ba jàpp na ëmb jàpp na benn weer ñaari weer ñetti weer rab bi dafay ñëw sëyaat ak moom su ko muy waral muy gént di sëy bu xëyee biiram dafay métti ñaari fan lay toog bu ko ñetteel mu avorté loolu ci xeeti rab la am na rab boobu danaa la nag yow moom nit du la jox bànneex maanaam buy sëy ak soxnaam wala ak borom këram moom du yëg bànneex dafay métti. rab day def loolu waaye bu demee nag ba nga xamante ni moom ma yaakaar ni sëy yëpp ay neex. noo yëpp du neex déedéet. rab day def loolu maanaam sëy muy métti am na koo xamante ne billaay nee na moom këmax laay def borom këram naan ko gaawal te gannaaw ndogalu yàlla ci sama loxo bii la yàlla sottilee loolu. est-ce que. waaw kon loolu koy faj daal. dañ koy faj bu baax a baax a baax am na kook moom danaa la sax moom sa borom kër bu ñëwee bu la tiimee du nekk góor bu borom këram demee nekk góor bu ko defee nag ñi gëmul yàlla genre Modou jàngi yàlla bu mu am wujj bañ jiñ ko. waaw genre ma dañ laa liggéey de am nga wujj ñu ne amoo wujj ñu ne kon de sa jabar dafa am ku mu doon jamaaleen mu ngi noonu nettali naa la fi keroog ku doon def live ci xool beeg yooyu ne ko yow sa yaay moo la liggéey xoolal xeet yi mel noonu ci xeetu yàq. non bul sàcc fi li waaj ne ko waaj lu ko tontu. waaj ne ko woon yàlla xam ne sama yaay ba may am la gaañ boobu la waroon a bàyyi moo tax yàlla nañu yàlla yërëm mais liggéey bi dafa laaj xam. waaw boo xamee rek. lu bëri doo ko so te wallaay mën ngaa gis sax lu garaaw famille def ko mën ngaa ñaan def say dëbb-dëbbal ba ñoom ñu juba ba nekk benn te billaahi def naa ko ba tàyyi ba ñu nekk benn te moom du xam sax ne kii li ko doon yàqal ci biir famille la nekk. léegi sëñ Malick Sall ku xool image am. xam ne gis-gisu baatin la. dëgg la mais ci zaahir gisul. nan lay doxee ak ay entourage am maam sëñ Malick. cabinet Tawfekh moom. nan lay doxee dafa ak ñu koy bindal ñu koy xoolal sunguf si. te man li ma jaaxal wa ma sahib naa illaa ma billahi wallahi watallaahi du ma wax lu ma xamul. ndeysaan dama laa booleeg ay nit ba tay ñu sant gërëm. alhamdulilah li nga leen di defal ñu koy gis di ma ko wax. waxuma nag ngir jaay sa promo. ndeysaan bu ma dee sama bàmmeel lay nekk. wallaay ndeysaan barke alquran ak sama doom bii doogu judd. léegi man li ma yéem mooy sëñ Malick du gis. mais équipe am nan ngay doxeeg sa équipe ba juum du am. parce que xam nga boo juumee mu feeñ. dëgg la dëgg la waaw liggéey bi. cabinet Tawfekh nan lay fonctionner noonu daal. jërëjëf sëñ As man sama mbir lépp dama ko teg ci organisation xam nga damaa dégg sëñ Béthio mosoo da wax ne dara maanaam lépp loo organiser rek ci ngay xamee résultat bi man ku ci nekk am na lu ma la sédd faral la lii ñii ñooy sachet traitement hémorroïde yi ñii ñoo koy sachet suñu yóbbante yi war a dem fu ci nekk am na fa kuy jël suñu yóbbante ko yóbbu bu fekkee fii Kaolack sax am na koo xamante ne bi chaque jour ñoo koy jox suñu yóbbante yi mu ñëw indi ko Kaolack yow boo ñëwee
jox ko sa téeméer ma jox la sa garab nga dem nga oon ñu ne nii lañ koy defee carte à sunguf ne bu nekk am na marqué bii lii la bii laa la bii laa la ñi may bindal man nekkul sa jaas ku ne ma kaay ma bindal la rek ma ne ko ñëwal déedéet première chose mooy damay xam fan nga toll ci alquran ndax tey su ma ne la nangam nga ne ma loolu fu mu ne ma naan la barab sangam nga naan ma ci ban saala nekk ba naan la aaya sangam nga naan ma saar bi ban numéro la loolu aw ma jot boobu manuma la génneel ne la bii la waaw faw nga mën a jàng ba mel ni ma ko bëgg bu baax la ñu door a mën a liggéey ñun liggéeyuñ ci kamatara mooy comme ni ma ko gisee ñun dañuy liggéey ci xam-xam ko defee ñu wax la lii ni nga koy dugalee lii ni nga koy dugalee Modou Gueye moo leen jiite noonu laa ko amee équipe par équipe kenn ku nekk ak man sa mission li ma la sant heure bu ne nag laa leen di woo maa ngi ci jégalu bu baax a baax waaye kenn ku nekk daal ak li ma la sant te wax dëgg yàlla njuumte moom yaakaar naa benn yoon la ñu mosoon a dal waa te liggéeytoon nañ ko te jamono boobu waaw. waaw sëñ Malick donte du liggéey ci Zulma yi xam-xam mais ndax gëstu nga ko tamit. waaw sëñ As doona lii baaxut ba du ma ko gëstu te xam-xam bu ñuul nag am na foofu dina baax nga xam ko imagineel ñu ne la sunguf sàngam ak sunguf sàngam day maye wërsëg nga ne non du ma ko gëstu ndax amul alxuraan léegi bu fekkee am nga ab tubaab boo war a yónnee ay cànga ñeme nga bindal ay alxuraan te wóorul la ndax jullit la wala déet ak ndax wóorul la ndax li alxuraan laaj dëgg ci cell ndax dana ko respecté wala déet ba tey ñun képp ku ñuy jëflanteel ñun dañuy xam bu baax a baax ci nañ leen jëflanteel dañuy jëflanteeg nit ki ci sunguf kese mbaa ci ay reen kese mbaa ci ay xas kese waaye nag duñ jël benn sunguf di ko booleeg benn matière bu araam pour faj ci nit wala xeet yu mel noonu sa ñaar. ma ngoog mbokki téléspectateur TVS di TV Saloum suñu télé ñun waa Kaolack ak li ko wër. waaw ñoo ko moom de waaw. waaw suñu télé la. ñoo ko moom. ànd ak sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh waaye bu leen fàtte ne moom itam. dafa yor cabinet Tawfekh TV. télé bi li tax mu jar ñu abonné ci. mooy am na ay firi gént yu fa nekk. Serigne Malick aussi tamit dana fay dugal ay mbir yu am solo mu nekk jëmm ju baax ju tabe joo xam ne léeg-léeg tamit vraiment mu dugal ay information yoo xam ne yow mi mënta jotewut ci moom. di nga ko mën a def ay muslaay lu ci mel ne ay yeneen ak yeneen yoo xam ne. da koy faral di dugal Serigne Malick Sall aussi tamit nekk jëmm joo xamante ni si aussi tamit li muy def lépp daf koy teg ci yoon. mu ngi dëkk Latmingué boo ñëwee ba Kaolack rek diggante Koutal Thiawando ak Latmingué defe naa 19 kilomètres la wala Kaolack. Kaolack Latmingué 18 la waaw. 18 kilomètres. ngeen mën ko oo ci numéro yi 77. 252 75 53 numéro yaa ngi noonu affiché. ngeen oote. sëñ Malick. ma dugg ak yow foo xamante ni si bi ma lay njëkk a xam. foofu laa la nangulee. ndeysaan. muy lu jëm ci wàllu hémorroïde ak cité mais nañ njëkkee. ci hémorroïde. waaye daa nga wax ne daanaka benn. boobaa da nga ko juutal na njëkkee ci yaay ji. luy ndey ji. ndoxum cité mooy ndey ji. mooy ndoxum cité mooy kuli n'est-ce pas. waaw benn la mais maa ngi taxaw sax ci. waaye sëñ Malo. li ngay fajee ndoxum kuli loolu ndoxum cité. waaw. kuli sax laa xam. waaw. ak hémorroïde loolu. waaw. lu la feeñu la wala loo dond la wala luñ la jàngal. liñ gëstu la jàng ko faj ci ku ñu jege nag ku ñu jege koo xam ne ndeysaan moom sama jaam la bu dul woon télé sax ma ne diw la moo tax ba ma joxee nag ñaari loxo la may jox ne ma sëñ bi ma ne ko waaw. day efficace gi mu efficace xam nga des fois day am ñu la ko jox naal da ngay topp traitement bi 3 mois mu deñ 2 mois. soo waaye gis nga faj waxuñ calmer faj lañ wax faj waaye bala maa ñëw ci loolu sax ma fàttali même sax ki nga xamante ne bi ñëwul Latmingué ñun bu ñu déggoowee ak moom mën nañ koo jox traitement am fexe ba mu jot ak fu mu mën a nekk nag ci biir réew mi barke dee ba yóbbante naa yóbbante bu jëm Dakar yaakaar naa Dakar na du fii yëpp. te borom jot na ci. waaw te borom jot na ci waaw alhamdulilah ba boole na maa keroog sax kay kon. bu la neexee toogal fi nga toog nga oote ñu wax ba déggoo nga yónnee sa xaalis ñun nag duñu yónnee kenn garabam te yónneewul ñu xaalis ba pare. loolu na ko ñëpp xam. léegi nag bu fekkee ndoxam cité moom sa ñaas garab yi ñu ci yor wax dëgg yàlla man xam naa ne garab yu wér la
bokk na ci ni muy def di nag pour mu xam xanaa mooy ndoxum siti rek dina jàpp nit yaram bi di diis mu yaakaar ne liggéey la mu dem xool ko sax ñu ne ko liggéey la de te fekk wallaahi ndoxum siti dong la. manifestation yi comme dafa bari te temps la ñu am dañ koy tënk bokk na ci jàpp yaram bi di ko diisal suufu tànkam di lakk ay baaraamam di xar yaram bi di génne ay picc ba chronique ma wax ne képp koo xamante ne bi xool nga ko muy góor diggante xar-xari baaraam yi xar moom am na néew kàttan moom te kooku mën naa ko waat tey boo gisoon benn góor nga xool ko gis baaraam yi xar ñëwal ba ci ma ne ko sa waaye temps daa mel ni lal bi am na jafe-jafe de waaw la lay waaw loolu nag lu tax manifestation wu néew kàttan ci góor di feeñee foofu duma ko wax de waaye xam naa ne daal foofu boo ko fa gisee da nga gis ne kii moom wax dëgg yàlla am na néew kàttan beneen ba tam mooy képp ku nar a jël sunu garabu médicament Tawfekh fekk yaa ngi tux soo ko mënta bàyyi bul jënd ndax boo ko jëndee fekk yaa ngi ko booleeg tux bi itam doo ci gis résultat yaakaar naa leer na nañ ok képp ku koy jël doo tux léegi nag xeeti gàllankoor yépp nag noonu lay def di ko def ba benn instant nag mu door a ñëw nag doon li nga xamante ni mooy hémorroïde nag jàpp biir bi di ko ballonné biir bi di yooxu dégg nga bu yàggee nag dalay seere sax waaye bu yàggee nag lay door a def nag benn picc nag génn ci sa suuf dana génn feneen ak feneen mais comme ñoom gars yi sama xarit yooyu yal na yàlla defal leen Tawfekh ñoom toujours ci suuf rek la ñuy wax nañ wax suuf waaye walaay hémorroïde moom dafay génn feneen fu ci suufu doomu aadama te beneen da ngay dégg kuy ne damay faj ndoxum siti ak hémorroïde maanaam buñ ko wax ak boo fajee ndoxum siti bi bu wéree rek hémorroïde bi dafay wér ndax moom moo ko jur waaye feebar boobu léeg-léeg nga dégg ku naan la ñaari feebar la waaye amul li am mooy benn feebar la mooy ndoxum siti mooy ndey ji ndoxum siti mooy ndey ji moo jur hémorroïde mooy def mauvaise haleine nga xam ne nit ki gémmuñu dafay xej mu yaakaar ne dañ ko sotti korte te fekk wallaay du korte muy boros bay bëgg a dee wallaay ndeysaan te fekk du korte waaye gàllankoor yi hémorroïde rek la li waroon a ballonné di def air di suusee ci suuf ci Cheikh Niass moom du def loolu amul fu mu génnee moo tax muy manifesté wu ci gémmiñ gi ndax nag ci ñaari anam yooyu rek la mën a gémmiñ mbaa suuf ñaari anam yooyu rek la mën a génnee su génneewul ci bee rek odeur lay def ci beneen ba kon loolu nañ ci bàyyi xel incha allah képp kum dal bu fekkee hémorroïde bi wala siti bi dafay door benn traitement moo lay faj bu fekkee nag yegg na ba génn ba yàgg ci sa yaram ba def picc bi ñetti traitement yi mooy lay faj waaye benn foo ko jëlee da nga gis ne lii moom baax na waaye waroo arrêté fekk ñetti traitement yi matul sañ askan yaakaar naa lii tamit lu leer la képp kuy déglu xam nga li waral ma ci préciser mooy léegi la ñu ñëw ba kër ga man da ay la yéen bu dee wax naa dëgg daal moom mënumaa bàyyi ko am na ko xamante ne bii gin gi néew la jógee ñëw ba lat menge ma ne ko nag waaye dooy tux mu ne ma ankay ma ne ko tux bi dama koy bàyyi ma ne wax dëgg yàlla tux moom mënuma ko bàyyi ma ne ko kon baax na mu ne ma doo ma jaay rek ma essayé ma ne ko déedéet ndax boo gisul loo xam attan ngaa toog ba may def émission nga oote waxi dof te fekk booba man su ma expliqué du safe moo tax képp ku fi ñëw balaa ngaa génn dama lay wax li nga xamante moo xew kon nañ ci bàyyi xel kuy tux daal moom ba mu xalaata jël suñu garab ndax du ko amal njëriñ insha allah sëñ Thiam waaw kon garab gi muy naan moom ci jëm ci hémorroïde ndoxum siti ak néew kàttan garab gi koy faj képp koy tux moom xamal na garab googu moom du la amal benn njëriñ bu ko jël boo ko mënta bàyyi cigarette bi incha allah. waaw mbokk téléspectateur TVS. ak Cabinet Tawfekh TV ak Cabinet Tawfekh TV. Cabinet Tawfekh TV mooy jàmm ji TV rek. wala ndeysaan waaw gis ngeen ko mu nekk sëñ Malick Sall borom Cabinet Tawfekh. man nag damay def témoignage ci hémorroïde boobu noonu. ndax yaakaar naa man mii di wax ak yéen. dal na ma nga faj ko. dal na sama soxna nga faj ko ñii de maa leen yilif moom. sama soxna moom maa ko yilif. dal na ko nga faj ko. xam nga maa sayib naa dëgg dafa neex yàlla. sëñ Malick. man waxuma ngir nit ñi ñëw nga lekk seen xaalis wala ñu jox la xaalis de. du dama la yéene xaalis. nit ñi laa bëgg ñu wér di tegu fu wóor. walaay ndeysaan. billaahi wallaahi barki Sëriñ Tuubaa bu amutoon du ma ko wax. ndax bi de war naa jeex de gaa ngi dee de. nga faj ko sës ci man sama xarit. ndeysaan. loolu dal ko mu jël la des jox gorom mu faj ko. walaay ndeysaan. nga faj man ki jur sama yaayi jabar man.
mu tëdd ci kaw lal ñetti fan tey lii bu doon lu ñuy oote direct suñ ko joxee crédit bu ootee da koy wax ñetti fan mu jóg ne cocc boole la ak ay nit tamit nga faj leen ñoom ñëpp gisuma ko échec nga fajit sama tante sama wujj peccorgo yaay sëriñ bu mag koo xamante ni si tey su ma tuddoon xam-xamam nangul nga ko mi ngi Dakar du ma tudd turam ndax buggul kuy tudd turam wax la nga yónnee ko ci traitement yi mu jox kiliyaanam mu wér ba mu gërëm la sant te bu dul loolu noonu laa la booleeg ay nit ñu am cat tukki këyit léegi nag dañuy bala ñoo dem ci nopp hémorroïde bi moom tënk rek moom tënk naa ko daal close naa ko tënk nañ ko man ñeme naa nit hémorroïde ma jël ay millions sama technicien ne leen jox leen ne leen boo fajul maam ñeme naa cee naa ko parce que ku la defal dara defal ko say nit ngay wàññi di wàññi ba mu ëpp 19 personnes kooku ñeme nga assuré te faj bu xasee ba wér rek wér na nekkatul lu ñuy modifié walaay waxuñ calme sax faj lañu wax faj ba mu wér carrément faj waaw faj lay doon bu dee calme rek nga dem ci yenn bërëb yi jënd fa loolu la calme ma ngoog loolu kay léegi sëñ Malick bala ñoo dem ci wàllu këyit nañ njëkkee ci nopp sëñ Malick léegi nit bëgg nit mu mat ko seytaane nag walaay ndeysaan te du yàlla du yonent bi walaay ndeysaan waaw man nag loolu xalaat bu ma ci njëkk a am mooy xool d'abord biddiw yi wala xool d'abord tabi'a yi ndax doomu aadama ñu ngi ko tënk ci ñeenti mbir masalan suuf safara ndox ngelaw bu la yàlla dimbalee nag yow nga doon suuf suñ borom dimbale la ki nga gis doon ndox diggante gënu ko yaakaar naa ne bâtiment bi ñu nekk wala immeuble bii ñu nekk bu taxadoon ndox ak suuf ndikoon duñ fi mën a dajee kon dalay wan amul sëy bu gën diggante ndox ak suuf wala ngelaw ak safara falaa caa yeb du ma ci développé ba mu leer léegi yooyu yëpp bu leeree insha allahu rabbi am na ci lool nga waxtaan ak xale bu jigéen bi mu xaw a bañ mu mel ni fa mu jublu sax du intérêt waaye amaana nit nga bëgg ko sax wax ak moom mu gàntal la fekk booba bu àndoon ak sagom du la gàntal bu boobaa buñ jëlee ñeenti tur yi wala ñetti tur yi duñ ci wax li yëg laa waaye buñ ko jëlee boole ko nangam sangam bind nangam jël tur yi dugal foofa tëj ne la jëlal bii defal bii nga def ko lee insha allahu rabbi sa diggante moom dana déggoo te sëy boobu dana am mucc te njaboot gu barke itam dana ko sosu insha allah rabbi mu mel ni suñ technicien mi ñuy signalé di 10 minutes moo ñu dese sëñ Malick ñu jëm ci wàllu këyit nag gis nañ ne aussi tamit bac yeeg BFEM yi moom liñ ciy def maara détaillé macha allah ci big yeeg bari na ñoo xamante ni des fois nga ñaanal ay 80 personnes 2 personnes ñoo ciy lajj wala benn wala 2 personnes yi dem oral am dëgg la mais nag li may njëkk a laaj comme 10 minutes moo ñu dese nañ bàyyi affaire u bac beeg BFEM bi loolu moom bu doon école booy jàngale classe la boo xam ne passé nga ko ci man dama leen laaj këyit ki nga xam ne dafa bëgg a tukki ci tënk ak ki nekk bitim réew bëgg këyit mu tëku waaw nga ndeke une heure de temps gàtt na ndeke une heure de temps du dara jërëjëf sañaat maanaam képp koo xam ne dafa bëgg këyit tukki dafa am lu ñuy xool ci moom ndax fa mu jëm baax na wala baaxul yii yëpp bu ñu demee ba xam ne kii daal fa mu jëm baax na am na ci càngal yi ñu koy defaral insha allah bu ko jëfandikoo wee bunt yi dina leer insha allah rabbi sañ aas waaw bu dee koo xamante ne si dafa nekk bitim réew soxla këyit itam yooyu yëpp benn yoon la liggéeyal ko li ñu koy liggéeyal moo xam riyaada lay doon wala xalwa wala bu mu ci mën a doon ñun am nañ ci yoon yoo xamante bi ñu ko ci liggéeyale insha allah rabbi xolam dina seet bu dee ku nekk bitim réew bëgg a am bayre tubaab nag bayre tubaab bu boobaa lañ koy yónnee karawa tubaab la koy boolee sangoo insha allah rabbi moom dafay mujj jaaxle dafay mujj doy na bu fekkoon ku nekk fii nga xam ne tey man maa jël sama papier ne maa ngi koy déposé barab sàngam waaw léegi nag xam nga jamono ji dañ ko def ci électronique waaye waa nañ la xoolal ban jour ngay déposé waaye bu fekkee da ngay jël kayit yi yóbbu ko jàmm ji TV wala TV Saloum andil kayit yi ci sama loxo ma def ci li ma ciy def jox la nga déposé dañ lay woo ne la ñëwal liggéey si insha allah rabbi sëñ Malick ci tënk tey fi ñuy terminé mooy ci bayre nag la ñuy xaw a desandi tuuti bayre ak wërsëg yaakaar naa du benn de déedéet nit mën nga yor lu di gaañu te kenn du la xam
nit mën na yor lu ne gàññi te kenn du la xam que tamit nit mën nañ koo xam te yorul lu mu jëndee atta ak suukar waaw léegi nag bayre nag ci boppam dafa am bayre boo xam ne góor la ak bayre boo xam ne jigéen la. avant ngay développé ndax bayre am na danger. déet foofu duñ ci développé bayre am na danger bu baax a baax ndax bayre kese tàndul musluwaay moom danger kese la waaye képp koo xamante ne am nga ñaari yëpp caaraa nga ñëw wéttali leen incha allah bi sa bayre du la yàqal dara te léegoo leen nit am bayre dugg kaso lañ lay defaral ca sóoratu Yuusufa ba dafa am leneen liñ ci waroon a dolli loolu lay tey dugg kaso te loolu matière bay ut la du ma ko wax waaye ku jëflante ak ñun incha allah rabbi soxol dina sedd sëriñ As incha allah. mais bu dee football kat bi bëgg bayre sëñ Malick bayre laa jeexalee yëf. sëñ As bu dee football kat bëgg bayre man bu ma koy xool fexeel ba football nekk sa métier football nekk lu baax ci yow football nga déggoo ak moom bu boobaa incha allah buñ la ci ñaanalee incha allah rabbi ndam du defee pourtant ñu ngi yor sax ay équipe yoo xamante ni fii ci nawetaane ñun ñoo leen yore. te yàlla defal nañ ci ndam loo xam ne ren moom wax dëgg yàlla. loolu am naa ci lu ma leer sun xol sedd na ci guy incha allah sëñ As. maa bu dee football kat bi mën nga ko defar bayre bu dee mais sëñ football Malick kat bi am nga bu soxor. man nag joxo góoma ko nay leer. ndax dama di jàngkat te maa lay laaj. may bayre micro. bayre micro. loolu moom lu waay wax si micro bu leer man du ma fen joxo góoma ci nag. dëgg la dëgg la. aw ma ko waaye dama dégg ni da nga koo am. waaw bu fekkee ne yow jàngkat bi wala yow woykat bi sa micro bopp nga am nañ ko. loolu taxoon gis naa jàngkat yu am seen micro bopp. bu fekkee sa micro bopp la am nañ ko micro bu daal kenn du ko awante waaye boo ko amee. waaw incha allah bi moom loo wax dañ la déglu incha allah rabbi waaw. waaw te yow yaay doon coow li incha allah. mais bu dee technicien sama classe bi nga xam ne moo ñu jàppal résine nag. waaw moom it am ngeen ay seeni ñaan ñu yokk lu ñu def mu réussir. waaw xam nga yow du ñu umpante lu bari lu dul vie privée nit dañ ciy waxtaan. waaye amut lu nit mënta def ñaan man faj naa koo xamante ne bii dara ma seetaan su duggee studio yaram bi day newi muy feebar sedd bu métti solo ko. moom nag da doon présenté su ma junjee dañuy xam moo tax du ma junj. waaye defoon na sax luy xaw a niru scandale bu fekkoon ne ñi ko téyel rési cuunale li ko keroog plateau da nga gis scandale waaye yàlla da ko dimbale gars yi comprendre ko gaaw daal di dagg seen loolu ki ma boole woon ak moom àtt la tudd du ma wax nu mu sant ñi fi tudd àtt bëri na waaye àtt moom it ci média la nekkoon léegi nag mu ngi ci yeneen i business mais sëñ As gis nga loolu dafa am képp kuy liggéey ci dara ak lu mu mën a doon ñagal sa bopp ndax am na saay-saay yu nekk ak yow te xamoo leen wala saay-saay yooyu romb di dugg ci bërëb bi di xëy te yow neexul leen buñ sañoon doo fa dugg ñoom ñoo fay dugg moo tax kenn warul sa bàyyi bopp incha allah rabbi sëñ As. waaw mais sëñ Malick lu jëm ci wàllu wërsëg ak bayre xanaa amul différence xam nga nee nañ am na différence. waaw wërsëgu ak bayre jaay aussi tamit. waaw bayre jaay moom baax na. am nga ko yow. am nañ ci bu wér boo xam ne bu dee boutique la dañ koy ëw béjjën nga jël ko takk ko ci buntu boutique bi beneen bi nga def ko ci coffre-fort bi lu tax coffre-fort bi mooy kenn du ci xam nga léeg-léeg nga Babacar nekk ci boutique bi nga ñëw ne ko Babacar doo may ma jënd ndox Babacar jox la 100 francs ngir dimbale la nga jënd ndox léegi tegante bi nga xamante ne bii tegante ko ak sa loxo fekk yow am na loo programme nga womme lu nekk ci boutique bi yëpp yóbbu ci xaalis looloo waral benn bi ñu naan la jëlal bii nga def ci sa coffre-fort amul kuy mën a ñëw ba janaxe sa xel ci baatin ba yóbbu sa alal te neexu la. macha allah waaw loolu moom dañ koy def incha allah sëriñ As Thiam. wërsëg ak ubbikaay ak yooyu yëpp da nga koy def. wërsëg ak ubbikaay wërsëg daal kiñ ci mënta ñaanal ci wàllu wërsëg mooy ku tëdd ci kaw lalam jéemul dara waaye demal nga dajale ay soccu ay bant di ko jaay wallaahi dañ lay dégg te dafay dox incha allah rabbi. incha allah waaw waaye ku toog benn bërëb rek naan moom sama càngatu ubbikaay gi moom déedéet moom da ngay tëj sa bopp sax kay far. bu dee bayre mbooloo nag. bayre mbooloo waaw am na ci ndombo am na ci càngat waaye am na boo xam ne surtout maa ku bëri lu muy wax ci mbooloo ganaaru séq lañ ko koy defaral maanaam suñ ko defaralee saafara bi dañ ko koy jox mu toggee ko ganaaru séq ndaw ku ndaay moom xam naa loolu dañ ko sawar moom bu ko defee moom kenn kese nag tur wi ci nekk dong moo koy lekk ba mu jeex
sëñ As bayra mbooloo bu baax yoon te looy wax amul déglu leen gis nga foo gis ku naan déglu leen moom mi naan déglu leen moo war a déglu waaye amul déglu leen tekk la gaa yi def loo wax dañuy dégg. sëñ Malick. waaw li ma la bëgg a laaj personnel mooy sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh tey. waaw est-ce que moom ci téléem rek la yem est-ce que yow pare nga tey bu la télé soxla woon nga fay def émission firi gént yu am solo yi ngay def. ak émission seet direct ndax pare nga pour def ko. waaw sëñ As loolu moom noppi nañ waaye pare nañ ko fii ci TV Saloum fu dul fii nag maa ngi ci cabinet Tawfekh ci indi ko. pour buñ la soxla woon daal. waaw bu ma xam ne di nga toog nit ñi di oote. parce que waaw yow parce que ku li la tax oo mooy ci téléphone da nga koy seetal en même temps da ngay firi gént. waaw lu tax ma préciser ci fii mooy pour le moment suma base Latmingué la te Latmingué Kaolack moo gën a jege Latmingué Dakar. waaw non xam naa ne Dakar bëri na ñu la soxla. ok waaw mais na te yow am na lu ma la joxoon. voilà. ok waaw waaw mais fii moom bu dee fii moom man sàkku naa ko sax man loolu. waaw loolu moom sàkku naa ko fii jombur yàlla dina ko mos a dogale incha allah te bu boobaa la téléspectateur yi du xam na xam-xam am na. waaw incha allah rabbi Sénégal. mais firi gént kooku tamit sëñ Malick mais yàlla nga ci am mas naa gént gu ma la nettali ma nettali la ba pare gént yi nga naan ma yeewuwaale nga feebar de fekk maa ngi yeewuwaale tab bu métti. dëgg la ndeysaan. te la ma gént ak kaso rek tab. xam nga gént dafa am message. booba ndawal gu ñorul laa doon sàmm ko ma nu mu fa mu ngoog waaw tey nga toog gis sa téléphone bienvenue sur la TV Cash maanaam TVS am transfert d'argent ñu tuddee ko TVS Cash wala TVS Money. ba xool xam ne lii kat xaalis buñ ma yónnee la nga daw dem ca soxna Marie mu retiré la ko nga jël sa xaalis dugal sa poos noonu nga war a xamee sa gént ak lan lay fii soo ko xamee da ngay noppal bëri waa lu nar a dal doomu aadama ci gént nga koy xamee nga gént am lu la arrivé waaye boo xamul nan la noo koy xamee. léegi Bayre. ak liggéey bi sëñ Malick Sall di liggéey ci Bayre. ndax sëñ Malick Sall ay saafaraam dinay dem ba bitim réew. jërëjëf sëñ As am na sama benn yóbbante bu mujj rek ci semaine bii rek dem na Belgique Assane mi moo ko kole yaakaar naa xaw ma Ibrahima. Belgique maa ngi koy nuyu moom dina ma seetaan maanaam ñun suñu yóbbante fu ne lay dem l'essentiel daal moom mosoon nañ ci am nag benn erreur moom amoon ay xeer yi ñu ci dugaloon après finalement dañ ñoo delloo si waat yóbbante bi ak xeer yu mel noonu boobu benn yoon lañ ci amoon gàllankoor te mooy suñu premier yóbbante buñ mosoo yóbbante suñu bopp mu dem génn Sénégal. sëñ Malick mu mel ne nag 2 minutes moom moo ñu dese. incha allahu rabbi képp koo xam ne soxla nga Bayre daal mën na la oo ndax mën nga ñu fàttali sa numéro téléphone yi nga xam ne. mën nañ la ci jot. jërëjëf sëriñ Asiam képp koo xam ne bëgg nañoo jot dafay def 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. bu dee numéro bureau bi nag mën nañ def 33 888 80 22 33 888 80 22 sëriñ As képp koo xamante ne ot na ci numéro yooyu ñun nag amul kenn ku ñuy uyul suñu téléphone naan sëñ bi daa jàpp wala lii ak laa ñun ñooy uyul suñu téléphone suñu kéem talaay kàttan wa ilaa Assane mii wala kenn ca kër ga boo ñu ooyee jotuñu itam bu ñu paree bu ñu yàlla xéewalee ñu mën a xam di woonuñu wala kenn woonuñu ñun dañ koy woowaat amul problème bu ñu ko mënee xam. jërë ngeen jëf mbokk yi doon suivre émission bi ci TV Saloum di télé Kaolack di suñu télé ak ñi nga xamante ne dinañ ko suivre ci seen cabinet Tawfekh ñu àndoon ak Serigne Malick Sall man nag li may tàggatoo mooy dem leen ci compte TikTok am ngeen abonné foofu noonu bu ko defee abonné yi mu man di def en direct di seet ak di firi gént comme ni ko gars yi defee Serigne la boo xamante ni wax dëgg yàlla du toppale te jafe ne nga laaj sëriñ mu ne munuma ko te yàgg naa ko laaj sax ay mbir mu ne lii de wax dëgg yàlla munuma ko wala am naa secret mais nag defaguma ko ba xam ndax wér na te doguma la caam ne gars yi seetaan tam bu fekkee lu tax waxuñ ci seet mooy ndax mën ngaa seet moom loolu du information sax nag ndax docteur bu mënul consulter du docteur moo tax tudduñ seet pour ñu doon xaar ñu naan ay seet dañ koy def ak yooyu ñu xamaale loolu incha allah macha allah sëñ Malick tàggatul 1 minute moo sant la gërëm di ñaan ñu dajee fi beneen yoon incha allah salaamaaleykum ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh
ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.